kon ba tey gannaaw ba salaatul aaxiri jeexee dafay indi salaatul aqsa boo déggee maanaam salaatu gu ne ci muqaddamatul xidma rek salaatu boppam la dafa am tur maanaam bu doon ab xasida nga ne xasida ak boppam la bu doon ab téere nga ne téere boppam la lu mel ni nga dégg ñu ne salaatul fatiha baat bu ci biir moo tax ñu tuddee ko salaatul fatiha ndax fatiha ci la lépp nekk salaatu gu ne dafay am baat boo xamee ne ci lay sekk rek salaatu gi yépp di nekk aw am talsam bi nekk ci biir salaatu gi leer ya ca nekk anwaar yi yépp asraar yépp ci benn baat bu lay nekk loolu ba ci awraat yi gaa yi baax yi sax noonu rekk la demee awraat boo gis rek gaa yi baax yi daan ko wirda tabaarakallahu wirda yépp dafa am secret bi ci baat buñ koy dëxëñ kon salaatu bii ñu génnee moo tudd salaatul aaxiri salaatu gee ñu génnee dafa tudd salaatul ahmadiya ak salaatul dégg nga salaatul ahid bu la neex nga ne muhammadil ahid bu la neex nga ne muhammadinil ahmad bu la neex nga ne salaatu gi dégg nga muhammadinil àq ci sadaqaat mooy ka nga xamee ne daraan saraxe waaye mooy ka nga xam ne daan na jël sarax yi waaye daawut ko daan lekk ndax lekk sarax dafa xaraamoon ci moom kon daan na nangu sarax ni nga xamee ne léeg-léeg ñuy saraxe ñu bëri dañuy dem ci imam ba di ko jox seeni sarax tekku ni imam ba da koy lekk waaye imam bi moo gën a xam ña ko yeyoo ndax yàgg nañuy ñëw ci moom di ko jàmbat ay mbir ci ay tolof-tolof ndax yalwaatkat yu bëri ci kër imam yi lañuy dem léegi nag ku am sarax rek yóbbu ko ci kër imam su ko defee mu di ko séddale ndax xam na ña ko ajoo yonent bi daan na jël sarax ya waaye du ko daan lekk dafa xaraamoon ci moom hëdiyee la daan lekk waaye nag noonu la daan saraxee ba tey moo tax nag ma baat boo ci gis rek day mën a tekki ñaari maxna àqi sadaqaati mooy ka daan jël sarax yi waaye du ko daan lekk da ko daan joxe waaye mooy ka daan génn ci alali boppam di ci saraxe ba tey salaatu ko ci topp moom lañ tuddee muhammadinil aaxir ba tey mooy salaatul aaxir rek salaatu gi ñuy bëgg a firi nag mooy muhammadinil aqsa ñi koy tuddee salaatul aqsa rek kon salaatu gu ci nekk rek dafa mel ni dafay amee aw turu boppam mu ne allahumma yow sunu borom sali yàlla nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam di muhammad sallallahu alayhi wa sallam al aqsa mooy ki gën a ragal lillaay ñeel yàlla wa sallim yàlla nga sëlman ali ci moom wa ala ali ak ñoñña wa sama bi ak saabaam yépp waxab yàlla nga may lii ñeel ma bi jaayi ci darjaay yonente bopp kaw naka sag nekkal lii ñeel ma wa kaw ni ak sama nekkal lakka ñeel la bilaa tanaay ci luru daytal muy ñaar yëpp mu ne yow sunu borom noo ngi dagaan ci yow yàlla na nga sax dàkk di julli ci yonente bii sallallahu alayhi wa sallam di sunu sang bi di sunu kilifa turam di muhammad ñépp moo ci gën a ragal yàlla ba tey afhalu tafdil la képp ko ragal yàlla yonent bi moo la gën a ragal yàlla boo ko firee noonu rek jarul nga naan lii mooy ragal yàlla lii mooy nàngam doonte ragal yàlla mooy toppi digle yi bàyyi tere yi kem sa kàttan waaye nag boo ne yonent mooy ki gën a ragal yàlla rek tënk nga wax jépp jarul kooku nga koy détaay yàlla na nga sëlmal ci yonent bi yàlla na nga julli ci waa këram ak saxaabaam yëpp sëlmal ci ñoom yàlla na nga ma may ci barke bi yonent bi fu ma nekk nga di ma nekkal waaye ma nit ma di la nekkal yàlla mooy tax yàlla nekkal la kitaabu rabbi kaana lii wa kuntu lahu walillaahi bii sakantu même alquran sax balaa lay nekkal danga koy nekkal ci naaj wi mu di la nekkal ci kër kon gaa yi baax yi itam tabaarakallahu mboolem ab daal yu fi jiitoon yépp te nekk ci tabaarakallahu jëf ju yiw jëf ju yiwén jëf ju baax lu tax yàlla di leen nekkal mooy dañoo nekkaloon yàlla kon ku yendu ci naaj wi ngir yàlla rek yàlla di la nekkal waxtu wu ne ci kër gi ci saayir ak baati loolu Sëñ Tuubaa rek firnde la ci kon ñaan gi nangu na yàlla nag ma may ci barke bi yonent bi waxtu wu ne nga di ma nekkal waaye ma nit ma di la nekkal ana jaam bi nekkalu yàlla ci jaam bi mooy lan mooy fu mu tollu nekk ci li yàlla gërëm radiyallahu anhum wa radu anhu ga yàlla wax kon sëriñ bi daroon nekkal yàlla waxtu wu ne ci jaamu ko waxtu wu ne ci kennal ko ci wéetal ko te du ko bokkaale kenn ak dara ana nekk lu yàlla ci jaam bi mooy gërëm na ko ci waxtu wu ne di ko gërëm ci waxtu wu ne di ko tëbb ay mayam ak i leeram ak i xéwal ci waxtu wu ne kooku mooy nekkal gu tukkee ci yàlla jëm ci jaam bi bu dee jaam bi nag mooy jaamu yàlla ci saayir ak ci baatin kon day dem ba yegg ci maqaamam radiyallahu anhum tabaarakallahu waradu anhu yàlla gërëm na leen ñoomit ñi gërëm yàlla
parce que la leen yàlla xéewalee moo tax ñi bég ci yàlla moo tax ñi gërëm yàlla waaye lañ doon topp di digle suñu borom tey daw ay trem moo tax tabaarakallaa suñu borom gërëm leen mu ne nag boo defee nag nekkal gi nga may nekkal bu ma ni nekkal gi ma lay nekkal mu am tanaa ku digleeg yàlla yi ba noppi rek wala ba ci kanam rek nga daal di taxaw di am ci nit ñi kooku kon am na daytal waaye am na koo xamee ne léegi bakkanam mi nga ànd ak bakkanam ak ruuxum rek mosoo wàcc ci digleeg suñu borom yi kon wa kaw nii la ka bilaa tanaay mais kaw na ko lii bilaa tanaay laamu yow suñu borom noo ngi lay ñaan sël yàlla na nga sax daaki di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi wa mawlana tey sunu kilifa muhammadin turam di muhammad sallallahu alayhi wasallam usnil xayri mooy borom nopp ba nga xam ne yiw rek lu baax rek la daan déglu bu jeexee mu noppi bu jeexee mu baax wa sëlm yàlla na nga sëlmal ali ci moom waala ali ak ñoñña wa sama bi ak saabaam yépp war suux nii yàlla nag ma war sa gëlee yow yàlla bi jaay yii ci dara jàmmum yonent bopp afdalal jas bi gën ci ak ñoddeeku jëm ci yow wa afdala tay sayri ak ngën ci ak taxuñu dox ba yow suñ borom na nga sax dàkk di julli ci yonent bi di suñu sang bi sunu kilifa turam di Muhammad usnul xayri mu alquran sax moo ko jëkk tuddee kon ci tur yi nga xam ne turu yonent bi la sëñ bi da koo bëgg lool demee ci Minanul Baqadim tuddee na ko ak xasida yu bari bu faw boo demee ci Nuuru Daarayni tuddee na ko dégg nga xasida yi salaatu alayhi bi da ngay fekk mu koy tuddee usnul xayri loolu yëpp ngir bëgg ba ci Jaalibatul Maraqib sax ñëw na ci kon yonent bopp mooy usnul xayri mooy koo xamee ne du yonentu benn nopp dañ ko doon tuumaal di ko ayibal naan yonentu benn nopp la yonentu boo nopp mooy lan bari am na ci nit ñi koo xamee ne loo ko wax rek loolu lay gëm maanaam moom lu mu dégg ci noppi rek loolu lay gëm du gëstu du lu ñitiku tabaarakallaa loo ko wax rek jàpp na ko nit na wartu mel noonu déedéet dañu ayibal yonent bi naan ne moom benn nopp la loo ko waxee mu gëm ko suñ borom ne nga am na ñuy lor yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñi nga xam ne ñu ngi lor yonent bi naan ko di ko ayibal naan ko benn nopp la waaye ñu ngi suñ borom tëkku na leen mbugal mu métti kullu usnu xayrin yàlla moo ko tagg ne moom nopp bi lu baax rek lay déglu nekku na loo ko wax rek mu jàpp ko déedéet da koy segg ba xam nu mu demee kon ci nit ñoo xam ne loo leen wax rek ñu gëm ko loori na kon yonent mooy usnul xayri mooy borom nopp yiw ba yu lu baax rek moom lay déglu ci nopp ya yàlla nga sëlmal ci moom yàlla nga julli ci baakaram ak saabaam yëpp sëlmal ci ñoom yàlla na mu war si gëla ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam maanaam afdalal jas bi waaye wa afdala tay sayri benn bu ci nekk ba ca gën tayu yi bokkuñ waaye jas bi bokkuñ bu ak tayu lemal la yoon it te du am maanaam lu dox sa digganteeg dara masalan boo waroon a dem ci yàlla diir bu yàgg lu mel ni masalan fukki at wala ñaar fukki at kon danañ jaamu yàlla ñaar fukki at wala fanweeri at yegg ci yàlla ñii juróom fukki at ñii téeméeri at nag bu la defee afdalal jas bi wa afdala tay sayri du xàmmee fi nga juddoo ak fi nga yeggee ci yàlla nag noonu la mel dafa mel ni moom bi mu juddoo ci yàlla bee ko mais dafa ñëw rek xàmmee mel ni ku yegg ci yàlla bi noonu la mel yàlla du ko defal afdalal jas bi mooy gën ci ak jas bi lemal ko yoon yi taxañal ko nga xam ne du am yoon yi fu muy dox di fakkatalu wala benn ciiraay du dox diggante ak boromam mooy ngën ci ak jas bu xam jas bu rek xam nañ ko waaye ngën ci jas bu xarqutali bil alifil maxfi naylal maqaamaatil ulaa bi tey ca jaalibatu nee na alif googu nga xam ne dafa nëbb ci bismillahi nga xam ne ku koy bind boo ko bindee yàq nga waaye ku koy jàng faaw nga jàngaale ko nee na ci alif gu nëbb googu noonu la sama mbir nëbboo ci la ma yàlla taxañalee maqaamam góor yàlla yépp ma yegg fañ yegg te ñoom fi rayoon ay junniyaat ñu fi ay junniyaat ba dem ma dog a ñëw ba mu ñëwee nag yàlla ci alif googu nim nëbboo la ma nëbboo noonu la ma taxañalee sama maqaama mu féete kaw gaa yi baax yi tolloog ñoom maqaama dem na sax ba yàgg mu ne féete naa kaw ñëpp yàlla na ma wërsëgalee ci barke bi yonent bi ngën ci ak jas bu ak ngën ci maanaam tayu goo xamee ne maanaam dox bi may dox jëm ci yow nga defal ma ci tayu muy lemal ma yoon yi nga xam ne tabaarakallaa du am benn distance muy jàng xasida gi na nga xam ne dalu koy defal nekku ne sëñ bee ko ñaan moom yàlla defal na ko naxam war mi koy jàngee nag tabaarakallaahu kon bu fekk na nga xam ne yaay ñaan yàlla ngir mu defal la afdalal jas bi wa afdala tayi as-sayri mu yow sunu borom sël yàlla nga sax bàkk di julli siy naa ci kaw sunu sang bi
lana tey sunu kilifa din turam di Muhammad sallallahu alayhi wasallam jaxe naa si mooy ki gën a jàmbaare ci nit ñi yàlla na nga sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam yaa aali ak ñoñ ña bi ak sahabaam yépp ci nii nag ma fegalee ay ci darja yonent bi sallallahu alayhi wasallam boo seen bépp ay wabaas ak tartar suñ borom nga sax dàkki di julli ci bi nga xamee ne sunu sang bi di kilifa turam di Muhammad kooku mooy asja'i naasi kooku ba tey afalu tafdil la ci njàmbaar goo mën a jël rek asja'i naasi rek moo ci féete kaw ñëpp jàmbaar gu mën a doon jàmbaar na buñ ko waxee ci xare mooy kurut daw kurut arrière même bu méttee lum tar moom arrière du daw ci muñ kuy ko dal tabaarakallaahu fi mu ko dalee foofu lay muñee tax suñ borom tagg na muñkat yu toll ci étape boobu abidina fil baxsaay wa daraay wa hiinal baxsi ulaayka lazina sadaqu ulaayka hum muttaqun Sëñ Tuubaa waxoon ci xasida laysal biru jagleel na leen ak tagg nag waxuñ muñum ñàkk pexe di lakk wala yàlla jël kenn ci sa doom yi faat ko laaw nga dem ba nga xam ne amaan nga leneen wala fàtt nga ko ne mankat maa ngi muñ ñu waxtu wum la dalee ci la tudd maanaam waxtu wum la dalee moom nga koy muñ alal ji lakk na sa nangam yàlla jël na kenn ci say doom tey yii nga koy muñ doo nekk bam jàll nga koy muñ déedéet la nee ne waxtu wa nga xamee ne musib ñi dal na la ci ngay muñ sallallahu alayhi wasallam wax na ko neen yàlla bu la nattoo fu am la nattoo waxtu wam nga koy muñ nekku na dangay dem ba paase nga ne damay muñ muñuk sénégalais man daal ñàkk naa dara ñu ngi dajale ay millions jox ma yu bëri ma tabax ci geneen kër gu gënoon sama kër ga wala jënd ci beneen oto bi gënoon sama oto bi commencé maa ngi muñ maa ngi sant yàlla déedéet mu ñëw de parce que ba mu la dalee bés da ngaa jàppoon ne yàlla du ñëw waaye ba demee ba nag ba nit ñi nag jox la xaalis boo xamee ne wóor na ne xaalis bi amoo ko woon nga ne léegi damay muñ ndax la nga amoon la nga ñàkk léegi la nga am moo ko ëpp day am ci nit ñi léeg-léeg nga gis ko lakkale bu ko ñu jàppalee mu am alal ju bëri joo xamee ne amul ko woon sax ba mu lakkalee gud tabalaa waaye ba mu lakkalee nag moom dafa muñutoon waaye nag doonte alal ji gane ci na ko muñ waxtu moom la dalee la mu ne yonent bi nag mooy gën a jàmbaare ci nit ñi booy wut ku jàmbaar ku ñeme mais ni ci anam yépp foo ko nattee rek mu gën cee jàmbaar ñëpp kooku mooy ki gën a jàmbaar ci nit ñi yàlla sëlmal ci kawam julli ci waa këram ak saabaam ya yàlla na ma fekkelee ci darja yonent bi wépp xay dégg nga ak tartar loolu ci xaralee faral di am wala xeeti njàqare yi nit ki dund ci ay xay wala ak i tartar ak i xat-xat mu ne yàlla na mu ci musal ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax dafay def muqaabala ak asjaxu ci jàmbaar day mën a day ñaan yàlla musal ko ci mboolem xay yi ak xeeti tartar yeeg jafe-jafe yépp ndax mu mën koo muñ ndax fii box saa la yàlla wax war daraa i waxii nag box si bu fekkee bekkoor wala ñàkk lu ko ci mën a dar rek kooku tabaarakallaahu kulla buusin ci la bokk wa baas ci la bokk ndax lépp day jural borom xay waaye bu ko nit ki bu ko muñee rek la ko naroon jural xay rek loolu aw yiw lay mujj soppe ko ci kaw loolu mooy ak muñ jaamu yàlla baatin yëpp dañuy wax ne muñu ci ëpp doole jaamu yàlla saahir yëpp jullee ci ëpp doole mu borom bi mu koy wax dane wastaxiinoo bi sabri wa salaati wa innaha la kibiratu ilaanal xaasin na ngeen dimbali ko seen mbir yëpp ci muñ dégg nga ak julli ndax dafa xam ne ñaar yooyu mooy jaamu yàlla yi bii saahir la bii baatin la te ñoo féete kaw ci jaamu yàlla yi bu dee muñ jaamu yàlla baatin yi moo ci féete kaw dégg nga bu dee julli jaamu yàlla saahir yi moo ci féete kaw moo tax yàlla ne wastaxiinoo yaa exemple istaxiinoo bi sabri wa salaati inna laa maa saabiriin dox ko wax ma yow sun borom sëlli yàlla na nga sax dàkk di julli sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam di muhammad sallallahu alayhi wasallam naa si mooy ki gën a lëng ci nit ñi xàqalan xel yàlla na nga sëlmal alayhi ci moom wa ala ali ak ñoñam ña yi ak sahabaam yépp yàlla na nga may man borom tuubaa lii ñeel ma bii ci darja yonent bopp may yuy bëbb yoo xamee ne yëfuuqu dana féetee kaw wat waame woo xamee ne day sottiku tëhës ki borom
sax dàkk di julli ci yonent bi nga xam ne mooy sunu sang bi di sunu kilifa turam di Muhammad kooku moom arjahin naasi xaqlan moom nit ñëpp moo leen ëpp xel boo ko dosaal xelum yonent bi ak xelum nit ñi mu ngi ne pépp suuf ni mu ñëwee ci kaw yeneen pépp suuf yi toq ndox nga dem ci géej tànk lay des ci géej ga loolu mooy xelum yonent bi benn pépp ba nga ci jot a tànk kooku mooy xelum nit ñëpp doomu aadama yëpp moo leen ëpp xel mooy ki gën a lëng ci xel maanaam moo ëpp ñëpp xel koo mën a jël ci nit ñi rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo la ëpp xel moo la gën a rafet xel moo la gën a ñëw xel moo la ëpp xel tabaarakallaahu moo la gën a fasaaxa moo la gën a am balaaxa sallallahu alayhi wasallam waaye sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saabaam bi sëlmal ci ñoom waaye man borom Tuubaa yàlla nag ma mayee ci barke bi yonent bi may yoo xam ne dafa mel ni taw boo xam ne da koy misaal rek xam nga taw buy taw di sebeti gis nga àll bi ni muy feesee dell ak ndox kër yi nañuy bëri ndox fépp bëri ndox xam nga loolu bëri na mu ne may yi nañuy bëbbee noonu ba féetee kaw sax taw buy sotteeku noonu te sebeti may yi ci boppam sax na ko féetee kaw kon bu ko féetee kaw kenn xamul nu muy toll mu ne waxab yàlla na nga may lii ñeel ma di jaay yi ci darjaay yonente boobu xéewal yuy bëbb yoo xamee ne yëfoo ko danañu féetee kaw wa taw boo xam ne day sotteeku taw bu tar lu mooy almataru sadiid taw bu tar boo xamee ne même bu noonu sax di xool ndox mi ci asamaan ak suuf da ngay asamaan ci di wàcc ndox rek suuf ay fees dell ak yolaande yow sun borom noo ngi lay ñaan sëlli yàlla nga sax dàkk di julli lii dinaa ci kaw sunu sang bi o mawlaana tey sunu kilifa im turam di Muhammad mooy ki gën a dëggu fii laay ci yàlla yàlla na nga sëlmala ali yi ci moom ali ak ñoñña wa soxbi ak saabaam yépp yàlla na nga teqalee ci darja yonente bopp bay nii sama diggante ak diggante lépp loo xam ne fii nekk na ci istibaa ak lënt borom yàlla nga sax daak di julli kii di sunu sang bi di sunu kilifa turam di Muhammad booy xool daal kan moo ci gën a dëggu te mooy liñ gën a soxla ci nit ki mu ne lu mu wax du ci deltu gannaaw xataa ba ca xare yi sax noonu la meloon mostu takk xare dellu gannaaw rekk ca mujj ndax xaraam na ci yonentu muy def lu ñuy wax siduqu sa mooy fen yonentu du fen boo nag ñu dëggu ñépp te dëggu wala si jaa bi sidiqi wa sadaqa bi ulaykul muttaqun la alquran wax royoon nañ ko ci Abu Bakrin ba tey gis nga ko yonent bee ko tuddee Abu Bakrin siddiq lu tele siddiqu kooku mubaalaxa la kon mooy ki nga xamee ne dëggakoon la kon yonent bi mooy ki gën a dëggu ci yàlla mboolem ñu dëggu ñi boo doon natt seenu dëggu jarul nga naan nii la ak naa la mooy na dëggu daal loolu tënk na wax firi na wax dégg nga na ko su ko defee nag yaay xam lan mooy dëggu ak lan mooy dëggu ndax dëggu sax moo yóbbu nit ci yàlla ak asmu ak xasmu kuy dem ci yàlla faawu nga dëggu boo dëggut mënoo dem ci yàlla boo takkul mënoo dem ci yàlla boo amut asmu ak xasmu muy takku ak dogu ak dëggu mënoo dem ci yàlla kon nag moom mooy kii gën a dëggu ci yàlla mbooleem ñi jëm ci yàlla moo leen gën a dëggu tabaaraku waaye yàlla na nga sëlmal ci moom julli këram ak saabaam yëpp sëlmal ci ñoom yàqalee sama diggante ak diggante lépp loo xam ne ak lënt da caa nekk ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam yi loo xam ne dañ naan lii dafa lënt ndax yonent bi nee ne lu dañ koo leeral ba mu leer naññi loo xam ne teqali ko leeral ko ba mu leer naññi mu des bu nekk seen diggante muy lu lënt ni daa di yépp ku moytu yu lënt yi doo dem ci yu xaraam yi waaye képp koo xamee ne dafay dem ci yu lënt yi rek mooy dana yegg ci yu xaraam yi kon ndax nga bàyyi lu xaraam mooy ngay moytu lënt yi luy tax nga jëm ci lu xaraam yi mooy ngay topp lënt yi yàlla nañ ci yàlla musal kon nag wafru bi jaay bayni wa bayna maa fii ijtibaar lu am solo la yow sun borom ñaan nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi ana tey sunu kilifa muhammadin turam di muhammad ari mooy xamee ne mooy ki gën a rafet ari mooy ki gën a taaru mooy ni fulóor di rafetee gàncax lool li di mel loolu la ñuy wax asar bu jumaat yi am na biddiw bu ci génn
ñi ko tey biddiw suurata yàlla dena ko ci alquran sa xayaati dunya mboolem xéewal yi ngay di gis ci aduna kooku real aduna rek la taarub aduna la dañ leen ci nattoo wala tamuruna aynaki ilaa ma matana bi aswaajan minhum sahrata xayaatu dunya li naftinum fii wa risqu rabbi xayru waqa kon daal al asar mooy bépp gàncax goo xamee ne dem na ba toll ci fulóor di werta na muy rafetee noonu kooku kinnaay la yonent bi noonu la mel yonent bi dafa rafet kon kooku mooy al asar mooy ki gën a rafet ci lépp lu mën a rafet wasallim yàlla nga sëlmal alayhi ca moom wa ala ali julli ci waa këram ña sëlmal ca ñu wa sahbi julli ci waa këram ña ak sahabaam yépp sëlmal ca ñu wax fi nii yàlla nag ma fegal bi jaay ci darja yonent bi sallallahu alayhi wasallam kulla qatrin bépp xalaat boo xamee ne daase la wa qarat ak woru mu yem ak di julli ci yonent bi di sunu sànq bi di sunu kilifa doon di Muhammad kooku mooy al asar ngay afalu tafdil la nga xam ne lépp loo mën a gis mu rafet rek léeg-léeg nga dugg ci toolu sardin na sardin bi rafet na wala toolu gerte bi rafet na loolu mooy asar moom la ñuy wax asar muy béy fulóor rek mooy tóortóor tabaarakallaa rafet dafa rafet ci gàncax dafa bokk ci liy taaral gàncax mooy tóortóor yi muy tóortóor di su ko defee mu lay jox maanaam melokaan woo xam ne dafay werta dégg nga lu nu tëx tabaarakallaa yonent na kooku al asar la yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saabaam yëpp sëlmal ci ñoom yàlla nag ma fegal ci darja yonent sallallahu alayhi wasallam bépp xalaat boo xamee ne dansé la kooku mooy xatar lépp luy dansé la xatar la waaye ak woru mooy defee ne yaa ngi ci dara te nekkoo ci dara loolu la yàlla wax rek ba tey aaya ji lay junj soxratal hayaat dunya yàlla nee na falaa taqranukum hayaat dunya wala yaqranukum bil qurur lépp lu ngeen mën a gis ci àdduna kooku man yàlla dama leen ko nattoo waaye nag bu ngeen ko toppee rek tabaarakallahu na ngeen xam ne da leen di wor te saytaane daan leen ci wor kon ko loolu mooy kulla qatrin wa qarar sun borom noo ngi lay ñaan sëli yàlla na nga sax dàkk di julli dinaa ci kaw sunu sang bi tey sunu kilifa borom di Muhammad adiya bi naasi mooy ki gën a teey ci nit ñi xet moo leen gën a neex xet ñoom ñépp wul xetuk diw wala xetuk sangu lu yàlla def la ci moom wasal nga salmal ali ci moom waala ak ñoñ ño wasama bi abaam yépp waccaal ni yàlla nag ma def bi jaayi jaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu am na ne nasihan may aji laahi biire fu ma toll li ummati yi ñeel aw xeetam ndax yonent bi nee ne diine ji diiney nasiha la ndax diine bu doon am roo dëgg-dëgg laa biire nit ñi mooy rooga yàlla na nga sàkk di julli ci yonent bi sunu sang bi di sunu turum di Muhammad nit moo mën a jë rek moo la gën a tey xet nam nga laal parfum wala ndiw yu mel noonu xam ne nit ki da koy def ngir xet gu naqadi dëñ ci moom yonent yi moom da ko judduwaale da ko faate gis nga rek Halimatu Sadiya mi ko doon nàmpal bi mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bekkoor dekkoon ci moom ak këram jafe-jafe yi fa nekkoon ba mu fu yóbbee yonent bi rek la dàq na ko yonent bi daraan ñaq muy fomp ñaq yi di ko dugal ci ay butéel di ko jaay fu mu romb ñu ne ko waaw yow foo jëlee los ko lañ fekk yorul los ko lañ ñaq yonent yàlla Muhammad ak xej gi nekk ci moom moo tax ba tey noonu nga kee gaay yàlla yi nekku ne moo leen di xañal wala laal gët déedéet nit ki su fekkee nit ki biiram baax maanaam am na ci nit yàlla ñoo xam ne boo leen jege woon danañ xam ne yow du woon nitu yàlla parce que dafa am leen di xañ xet bu naqari nga leen di jox donte yow diwu nga sangu nga léeg-léeg itam nga jege koo xamee ne ay sagar la sol wallaay mu lay xañ gu neex gëtt gu neex ku loolu du xeeti xañ yi de kooku lu yàlla moo ñaale ak moom def ko ci moom la moom nga jàngoon ca tey su rancir sëñ Tuubaa doon ko ñaan na ko waliikun bi habiqi yàlla nag may nekkal ci bonni nekkul nag looy laal wala looy sangu wala looy diwoo waaye lu yàlla di def ci jaam bi la kon nag tabaarakallahu bokkut ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñi nga xam ne dañuy diw wala ñiy sangu kon kooku daal mooy ki gën a teey ci nit ñi ak xej moom léppam xet loon ñaqam rek parfum loxoon laskalañ bi gën a neex la
tabaarakallaahu kon kooku am na lu yàlla def ci moom waaw noonu moom doo bëgg a tàqalikoog moom boo tax moom ba tey da nga koy bëgg a jégewaat kooku yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye yàlla ci moom julli ak saabaam yëpp sëlmal ci ñoom yàlla yaa yonent bi may aji laa biire xeetam bi sëriñ dundam lépp laa biire xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam tasuru subaan tasuru siq kooku dëgg ngay dégg yaa moxsara subaa bi waxul yaa moxsaral muridiina déedéet yaa ayyuhaana ba piccam yàlla kuy ndaw wala ngay waxambaane wala ngay mag sëñ bi yow lay waxat kon kooku laa ay murid de moom jullit ñépp lay laa biree borom noo ngi lay ñaan wax dàkki di julli ala sayidina ci kaw sunu sang tey sunu kilifa muhammadin turam di muhammad al ahas mooy ki gën a tedd ñépp te nga sëlmal alayhi ci moom bi ak ñoñ ña wason bi ak saabaam yépp wax nga nangu wax ba nangoo bi jaay yi ci darajam jamia ahmaal yi mboolem samay jëf yàlla mi nga xam ne jàlla màgg nga waasa tedd nga mu ne yow su yàlla na nga jonante bii di sunu sang bi du sunu kii turam di muhammad kooku mooy al ahas ba tey afalu tafdil la mboo ci tedd nga ndax walilaahi la isatu wali rasulihi walil mu'minina dégg nga wala ay nag walaakinnal munaafiqiina laa yaxlamuun kon yonent al ahas la bépp melokaanu sifa wooy melal ne diw ku tedd la boo fekkee cuur bi ahas la ca afalu tafdil la ismu tafdil la mooy yonent bi moo ci gën ñépp tedd nga muuti kaw mboolem xeeti tedd ngi gannaaw ba tedd ngeeg yàlla fii ci kaw mboolem xeeti tedd ngeeg jàmm yi yàlla nga ci moom julli ci waatu sëlmal ci ñoom julli am sëlmal ci ñoom gannaaw ba nga julli ci yonent bi sëlmal ci moom waaye nag darajaam la lay dagaane yow yàlla ci darajaam ñaane nga nangul ma mboolem samay jëf yow mi nga xam buur bu mag nga te tedd borom noo ngi lay ñaan sa lii dàkk di julli ala naa ci kaw sunu sang bi wa mawla tey sunu kilifa muhammadin turam di muhammad al mooy ki gën a kawe wa salli na nga sëlmal ali ci moom wa ala ak ñoñ ña wa sama bi aabaam yépp wajaan nag ma def bi jaay jaam bi man ma bokk ca jaam ña nga xamee ne aj saa seen jëmmi yaram ya laa tub laa mooy du rab mukk dégg nga mooy mukk lu ñuy wax ràpp du dal mukk yaram ya mu ni yow suñ mbokk yàlla na nga kiri julli ci yonent bii di sunu sang bi turat sallallahu alayhi wa sallam dégg nga moom mi xam ne mu sang di sunu kilifa turam di Muhammad waaye nag moo ci féete kaw bu dee tedd bu dee dara doo yëkkatiku ñëpp lañ ci féete kaw tabaarakal moo féete kaw ñépp kooku may la mooy ki gën a kawe koo mën a gis rek moo la féete kaw yàlla na ci moom julli ci waagam ak saabaam yi sëlmal ci ñoom yàlla na ci darjaamu yonent sallallahu alayhi wa sallam ma bokk ci nit ñi nga xam ne gaay yàlla yi nga xam ne buñ leen sulee ci seen biir bàmmeel seen yàpp sax du yàpp waxuma la seen leneen am na ñoo xam ne junnee at sul na leen te tey jii may wax yow di firi muqaddamatul xidma boo suloon si bàmmeel ya tabaarakallahu da nga fekk duñ ràpp da ngay maanaam du soppeeku ci ñoom maanaam xëñ duñ ko def déedéet maanaam xëñ ko def mukk tabaarakallahu xet gu neex lay xëñ waaye nag duñ xet yu naqar yi am na ñoo boo leen suloon dégg nga benn minute boo leen sullee fekk ñu yàq dégg nga am na ñoo leen suloon une heure de temps am na ñoo xam leen 4 heures am ñoo xam ne weer nit ñi kenn ku nekk darje num toll rek am na ñoo xam ne wallaay foo leen mën a sul saa boo leen bëgg a sulli leen toxalaat leen kooku wullu yi ci lañ bokk wullu yàlla dëgg ba ci ñiy jàng xasida borom tubaay sax loolu am nañ jag boobu sindiir yi da koy def sindiir yi képp boo xam ne sa xasida la nga di ko jàng boo faatoo da nga bokk ci mi man aj saadum laa tub laa dégg nga waaye xasida gi di muqaddamatul xidma képp koo jàng boo faatoo da nga bokk ci mi man aj saadum laa tab laa koo xam ne maanaam yaramam buñ ko dencoon ay junneyaat tabaarakallahu dara du ci soppeeku dara du ci manki sax yi dañ koy séexlu lépp lu yore da koy séexlu tabaarakallahu faccal ni yàlla nag ma def bi jaay ci darjaay yonent bi bi mu ne gaa ña nga xam ne ay saadum seen jëmmi yaram ya
laa taràpp mukk buñ leen dencoon junne at sax du ràpp moom nga jàng ci faw soy ni mu ne wax maa niye fii xabril bilaa bal wax fas leel gis ma ay suruhu faaraq ni fil xabri laa tubliyan hu doxra yàllaahu kon ñaan yi rek borom noo ngi lay ñaan dàkk di julli ala ci kaw sunu sang bi wa moo sunu kilifa mu amarin turam di Muhammad al mooy ki gën a xam billaay ya ñépp moo leen a xam yàlla moo leen ëpp xam wasallim yàlla na nga salmal ali ci moom waala ak ñoñña wa sama bi ak saabaam yépp wax si yàlla na mu musule bi jaay ci darjaam minal afwa ci borom gémmiñ yu ñaaw yi ñi nga xame dañoo yore gémmiñ gu ñaaw moo xam dañuy bàcc moo xam dañuy jëw moo xam dañuy piisu xeet yooyu yëpp tabaarakallaahu mu ne yàlla na musule ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xeet yooyu yàlla na nga sax daakiri julli mooy sunu sang bi di sunu borom di Muhammad moome mooy al ahlam ismu tafdil la afaanu tafdil la ñi xam yàlla nim leen gën yàlla la leen gën a ragale yàlla kooku ñëpp gën a xam yàlla waaye yàlla nga sëlmal ci moom yàlla nga julli ci këram ak saabaam yi sëlmal ci ñoom yàlla nga musal ci darajaam mboolem borom gémmiñ yi nga xam ne seen gémmiñ ja ma sari famin wa sari la ay ni yàllaaw dañooy amee ay gémmiñ muy tookee am na borom gémmiñ yoo xam ne buñ luñ yow rek wallaahi kenn mënu ci dara faw dana la jàpp wala mu manqué alal wala mu yàq sa biir tabaarakallaahu kon yàlla sàkk na ay nit ñooñu ñoo xam ne buñ la xoolee wala ñi waxtu lépp faw dana am ay koo ci yow kooku amul wax am na ñoo xam ne tey buñ waxoon kat ci yow faw tabaarakallaahu dana am lu manqué ci yow loolu la yàlla dogal tey sax nga dégg nit koo xamee ne dañ koy wax dara muy xëw musal ma ci salaam ma ñu de te atu xëw rek am na luñ dagg yow te du dellu si kon lu may xel la ni yàlla nag ma musalee bi jaay ci darajaam minal ci mboolem borom gémmiñ yi nga xamee ne seen gémmiñu tooke la yàlla ci seen gémmiñ ci barke bi yonent bi yàlla na ko yàlla defal leen ko ala sayidina muhammadin akramin naasi tabaan wa sallu ala ali wa sahbi wa fini bi jaayihil bidaa borom noo ngi lay ñaanaat sax dàkki di julli ala ci kaw sunu sang bi wa moolana tey sunu kilifa muhammadin turum di muhammad mooy ki gën a tedd ci nit ñépp moo ci gën a baax tabaxat wa sallim yàlmal alayhim waala ak ñoñam ñépp ak ñoñam son bi ak saabaam yépp wax fi ni fegalee al bidaxatu bidaa bi jaayi ci dara moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam na nga sax dàkk di julli ci yonent bi nga xam ne mooy sunu kilifa di Muhammad mboo nit ñi ñuy topp ñëpp moo ci gën a tedd képp ne dañ koy topp rek di ko roy di dox ci gannaawam yonent bi moo ci gën a tedd moo ci gën a baax mooy ki nga xam du jéppi kenn mooy ki gën a baax ñëpp gën a tabe ñëpp gën a tedd ñëpp kooku mooy akrami naas ñëpp moo leen gën a tedd ci topp waaye yàlla ci moom julli ci waa kër maabaam yi sëlmal ci ñoom moo tax nag comme akrami naas ci tabaa la moo tax mu ñaan yàlla mu musal ko muy topp bi daxa kon la nga yàlla may ko mooy mu topp yonent bi comme mooy akrami naas ci tabaa yàlla musal ko safaan bi ndax ku topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam nii akrami naas ci tabaa yaa ngi topp bi daxa te topp bi daxa moom safar rek la lay jëmee kon yàlla nag ma fekkee ci barke bi yonent bi lu ñuy wax topp bidaa mooy lépp loo xam ne sos nañ ko ci gannaaw yonent bi te dëpp wut ak diine ji moom la ñuy tuddee bidaa amaa luñ ko fi sos ci gannaaw yonent bi am na loo xam ne sos nañ ko ci gaa yi baax yi te dëppoog nag sunna loolu moom dañ ko ciy bàyyi noo ngi leen ñaan ba tey sakri julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi tey sunu kilifa sallallahu alayhi wasallam tey mooy ki gën a tedd salaam wa sallam yàlla na nga sëlmal ala ali ak ñoñam ña wa sabaam yépp wa si dollee bi jaay yaa moom yonent bi xel ma maxalam xam-xam boo xamee ne xaw ma ko woon loo xam ne daf maa noon xaw ma ko woon bokkutoon ci li ma xam
yàlla nga jullit bii di sunu sang di sunu kilifa turanti Muhammad mooy al akram fee tuddee na ko akrami naasi fee nit ñi képp ku ñuy topp ka ca gën a baax gën a tedd mu yonent salaas ñëpp képp ku ñuy roy képp ku ñuy dox ci gannaawam ka leen gën a baax ka leen gën a tedd bu yonent fii nag mooy ki gën a tedd lépp loo mën a gis dégg nga sallallahu alayhi wasallam mu ne yàlla na nga ci moom julli ci waa këram ak baam sëlmal ci ñoom yàlla nag ma dollee darajaam xam-xam boo xam ne aw ma ko woon ndax doomu aadama man xam lépp waaye nag sañ naa ñaan yàlla muy dolli xam-xam bi ngir waxu rabbi siit ne alman ndax alimtu say alqaabata an ka asiyaawu xam-xam dafa bëri mel ni maanaam tuuti rek nga mën a xam lu ci des réer la lépp boroom noo ngi lay ñaan sa dàkki di julli ala seydina ci kaw sunu sang bi o mawlaana tey sunu kilifa mooy Muhammad ak mooy ki gën a tedd ci doomu aadama yépp nit ñépp wasalal ali ak ñoñña wasama bi ak saam yépp wa ayis ni mu musalee bi jaayi ci dara moom yonent boobu ministaril waswasi ci xayu jax-jaxe kat ba ministaril wasi ci xayu aji jax-jaxal ja alxanaasi seytaane may nëbbuwaakoon mu ñëpp yàlla na yonent bii di sunu sang bi di sunu kii di Muhammad nit ñëpp moo leen gën a tedd kon tuddee na xërëm yi naa si tabaan day yore maxnaa mboolem ku ñuy roy moo ci gën a tii mu yore maxnaa muhammadin al akram ñépp moo leen gën a tedd fii nag mu tey mu tudd akram yi naa si na mooy ki gën a tedd nit ñi fekk yépp benn maxnaa rek waaye maxnaa yi du ñu am teqantal mu ne turam Muhammad nit ñëpp moo leen gën a tedd moo leen gën a baax moo leen gën a yatu tabaarakallahu yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram sëlmal ci ñoom julli ci saabaam sëlmal ci ñoom yàlla nag ma musulee ci darja yonent bi ci xayu seytaane ci gàttal alxanaas mooy koo xamee ne dafay nëbbu ci xolum nit ki saa boo tuddee yàlla mu daw waaye nag tabaarakallahu fekk yaa ngi sàgganee tur yàlla rek mi ngi ci yow yàlla may na ko muy nëbbu tabaarakallahu ci deretu nit ki di ci dox di nëbbu ci xolom su ko defee lépp lu jàmm bi wax seytaanee ko wax lu jàmm bi dox seytaanee ko dox yàlla nañ ci yàlla musal moo tax yàlla ne allazi yuwaswisu fii suduuri naasi minal jinnati wa naasi kon dënnu nit boppam da koy jax-jaxal su ko defee dugal ci ay sikk sàkk ak ay abatil di ko gëmloo loo xam ne dara amut ci dàq ci moom lu ñuy wax yëqiin dugal ci ay xolam tabaarakallaahu lu ñuy wax sikk sàkk ak ay neen képp moom lay xalaat moom lay jëf kon wa ayis ni yàlla na ma musale bi jaay ci darja yonent boobu ministère bi loswaati ci xayu aji jax-jaxal ji alxanaasi kay nëbb waa koondu mooy koo xam ne kenn mënu koo gis bët ak bët dégg nga ndax innoo huwa yaraakum wa qabiiloo moom la yàlla wax min haysu laa tarawnahu moom kat mi ngi gis seen awra mi ngi leen di gis te yéen man leen koo gis ci ay bët waaye nag bi ñu mu daw noo ngi lay ñaan salli di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawnu kilifa muhammadin turam di muhammad ba tey ak di aadama mooy ki gën a tedd mboolem kuñ naan doomu aadama la aadamaa ko jur rek moo la gën a tedd wasallim yàlla na nga sëlma ali ci moom wa ala ali ak ña wasama bi ak saabaam yépp waxab yàlla na nga may ñeel ma bi jaayi ci darajaam an usaamaha dégg nga an usaamaha maanaam wulis may demlante mooy di jàppalante dégg nga usaamante maanaam nit ki lu mu la def rek nga jéggal ko baal ko moo tax mu ne waxab yàlla na may lii ñeel bi jaay ci darajaay yonent bi an usaamaha maanaam ay dimbalante mooy di baxalante lu mu waay def rek ma baal ko fii daaree ne ëdduna ko àllaaxira wala uqaasama te duma xuloo wante mukk yow sunu mbokk sax dàkk di julli ci yonent bii di sunu kilifa Muhammad mboolem ku aadama juru te ñëpp aadama ñëpp moo leen gën a tedd sallallahu alayhi wasallam yàlla nga sëlmal ci julli ci waa këram sëlmal ci ñoom julli ci saabaam sëlmal ci ñoom yàlla nag ma mayee darja yonent bi fu ma toll aduna àllaaxira lu ma waay def rek bu ma jàppanteeg moom di xuloog moom di weeranteeg moom di dagg santeeg moom di dagganteeg moom di bañanteeg moom di bàyyiwanteeg moom di faatanteeg moom dégg nga di rambajanteeg moom dégg nga loolu yëpp bu ma dal aduna ak àllaaxira maanaam daal nag ma maye ci darjaam an usaama may baxalante nga xam ne lu ma waay def rek
même bu ma waay tooñoon sax dégg nga dama koy baxal ak tooñ bi lum garaaw lum ma naqari damay xool sama diggante sama borom du ma xool sama digganteeg moom ndax su ma xamee ne yàlla moom lépp loo def rek boo ko tuubee mu jéggal la ko kon man it lu ma waay def rek war naa ko mën a jéggal kon may ma ci darja yonent bi may jàppalante maanaam may def lu ñu al usaamaha mooy di baxalante képp lu ma waay def rek ma baal ko waaye du ma daggante moom mukk du ma xuloonteeg moom mukk lii ñelu bi jaay ci darja yonent bi an usa may baxalante fii daaree ni xare wala uqaasamte du ma xuloo wante lu ma waaye def donte daf ma ko naqar métti na ma tabaarakallahu du ma ko fayee mukk ak xuloo waaye dama koy jéggal baxal ko sayidina wa mawlana muhammadin alif saat sallim ali wa sohbi warsuxni maa maalu nafaadin alaw yi lay ñaan sëriñ julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlana alif wa muhammadin turam bi muhammad alif lam miim saat moom la ñuy woowee alif lam miim saat wa sallim yàlla ali ci moom wa ala ali ñam ña wa sama bi ak saab yépp war suux ni yàggalee bi jaay ci daraja maaloo xamee ne maaloo déddi ko yal min nafaadin génn ak jeex yàlla na lu yonent bii di sunu sang bi te doon su di Muhammad mooy alif lam miim saat alif saat dafa bokk xattaa yi nekk ci alxuraan lu mel ni alif laam ree dégg nga laam miim ree kaafa yaa ayn saat lu mel ni xaw mi xeemin yi yooyu salab muy alif laam miim saat mooy ñeent xaraf la alxuraan am na ci ne benn xaraf la lu mel ni nuun am na yoo xamee ne ñett tabaarakallahu am yoo xamee ne ñett la am yoo xamee ne ñeent la borom xam-xam yi di ko firee tabaarakallahu yàlla moo xam la namm waaye tur yonent bi dañuy wax ne alif gi bépp tur woo xamee ne dafay tàmbalee alif toon tur yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek moom lañ ca namm dégg nga te mooy dëppoo Muhammad bi ndax fi ko sëñ bi indi mooy buntu Hamza mooy tur yonent bi nga xam ne yépp fi ñuy tàmbalee mooy kii kon bépp tur woo xamee ne tudd na ko ci buntu bu njëkk bi rek moom la ñuy wax alif laam miim saat dégg nga ñi ne laam tur yonent boo xam ne sallallahu alayhi wasallam day tàmbalee laam rek tabaarakallahu loolu la ñi ne miim gi bépp yonent boo xamee ne day tàmbalee miim rek loolu junj ñi ne saat gi bépp tur yonent boo xam ne day tàmbalee saata rek loolu lay junj kon alif laam miim saat ci tur yonent bi sallallahu alayhi wasallam ca la bokk yàlla wax na ko ci alquran alif laam miim saat kitaabun unzila ilayka kon nag falaa yakun fii sadrika harajun minhu litunzira rabbi wa zikraa lil mu'miniina téere bii kat dañ koo wàcc yow kon nag sa xol bu dégg nga bu ci benn tiis nekk dégg nga bul am looy jàpp ci sa xol na nga muñ rek dégg nga lépp lu ngay wax ci xeetu nooneel ak la ñoom waa Makka bu métti sa xol falaa laka baqu nafsa ala asaarihim in lam yu'minu bi haazal hadiisi asafan kon nag kitaabun anzalnaahu ilayka falaa yakun fii sadrika harajun minhu kon alquran li tax mu wàcc dafa ñëw ngir seddal xolu yonent bi ndax moo ko leeralal lépp luñ doon tuumaal yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax kon alif laam miim saat mooy koo xamee ne tabaarakallahu yàlla da ko jox alquran ngir seddalee ko xolam yàlla da ko jox alquran ngir settalee ko li ko noonam di wax te soo noon kat bu lay tuumaal loo xam ne nekkul ci yow te ñëpp def nañ ne mi ngi ci yow yàlla gis na lépp wàcc alquran di la setal kon kooku tabaarakallahu falaa yakun fii sadrika harajun minhu litunzira rabbi wa zikraa lil mu'miniin kon kooku mooy alif saat mooy xaraf wu ci nekk bépp tur wu dégg nga sallallahu alayhi wasallam ci araf googu bu dee alif gi tur yi tàmbalee alif ni ki buntu bi yépp bu dee lam gi tur yi tàmbalee lam ni ki buntu yi ñuy xawee sa jot ni ki miim gi tàmbalee miim ni ki buntu yi ñuy xawee sa jot ni ki saat gi dégg nga tabaarakallahu kasaale ni ki buntu yi ñuy xawee sa jot kon loolee alif laam saat di junji yàlla na nga sëlmal ci yoon yàlla julli ci waa këram ak sëlmal ci ñoom yàlla na ma wërsëgalee ci darajaam loo xamee ne du jeexati mukk loolu nag lépp nga ci dégg nga fam nu na wa am sik bi xëyri saabin xaasa xata una fom na awa am sik bi xëyri saabin
mooy loo xam ne yàlla da la koy wërsëgale ba noppi te du jeex te kenn du lu ciy sàpp dégg nga bingat yi ñi bëgg wërsëg da ngay dem ci alquran ay jóg moom inna sa la rizquna maaloo min faadin ak ñu ko bëgg waaye salaatu gi buñ ci yemoon mu doy leen sëkk te dañuy boolu julli ci yonent bi di tagg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boole ci di mujjee ñaan yonent bi te loolu ku ko def yàlla nangul la war suxni bi jaay maamaaloo min faadin salaatu gu mën a joxe xéewal la noo ngi lay ñaan salli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawla kilifa wa qurrati a'yun ay sedd ngeeg sunu xol muhammadin turam mooy muhammad imaam yam la ñox imaamul xayri mooy njiital lépp lu baax mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam képp ku baax nji yonent bi sallallahu alayhi wasallam wa sallim yàlla na nga dox ali ci moom wa ala ali ña wa sahbi ak sahab yépp war suux nii yàlla nag ma wër sa gëlee yaay ci dar jàmm liqaahu ma daj moom wa jiwaaruhu ak baleeg moom doona sëyri ci lurut xanaa kon tayu lañ ko koy defal waaw loolu dëkk tayu lañ koy defal moom comme bëggutu dox daje gi yonent bi wala muy dëkkaaleeg moom ba noppi di dem buy dem di dox kon loolu dañ koy defal tayu mu nu yow sunu yàlla na nga yonent bii di sunu sang bi di sunu kilifa mooy xurrati yu naal boo ko déggee mooy koo xam ne daal danga koo bëgg fi jéggi dayo sa xol bala moo seet dañ koo gis wala nga dégg aw turam muhammadun sikru unsi wa mafrahati wa nooru qalbi wa ahdaay wa raxat ba ci cëram ak xolam ak yépp barakallahu li koy leer mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lii tax mu bég li tax cëri sawar mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye mooy naflaayam far kon mooy kooku mooy sag sunu xol turam mooy muhammad mooy imaamil xayri mooy lépp lu yonent bi mooy imaam ba lépp loo gis ñu ne wala képp ku baax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy imaam la mu ne yàlla na nga sëlmal ca yonent ba julli ci waa këram sëlmal ci ñoom julli ci sahabaam bi sëlmal yàlla nag ma wër sa gëlee ci darja yonent bi ma dajeeg moom dëkk ak moom te du ma dox mukk kon tas bi mooy dañ ko koy taxañal du dox mukk te lii yépp boo demee ci yeneen sira da ngay fekk ba ci géej gi lu mel ni muqaddamaatu dem na yu sayiru ni kal ali wa sahbi sarmadan wali qaada sirran qaba an xayril muhyi waaye dem na ba dëkk ak yonent bi wa inni loxoo jaaru hunaaka yasuuru ci asiiru kon yàlla na mu wërsëgal ci dar ma dajeeg moom dëkkaaleeg moom ci lurut ak dox ndax dox bi daa métti yow suñ borom sa li ñoo ngi lay ñaan yàlla na nga sax daaki sayidna ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey fa muhammadin turam di mat sallallahu alayhi wa sallam wala wa mawlaana tey fa wa qurrati a'yun ay sedd ngeeg sunu xol muhammadin turam mooy muhammad imaamil xayri moom de imaamil xayri mooy kilifaay mooy njiital lépp lu baax loo mën a jël lu teey lu bari lu baax ak mboolem nit ñu baax ñi ak lépp lu baax rek seen njiit mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu taggu kawe la moo tax ma ne imaamil xayri mooy njiital yiw yi lépp lu baax rek ak képp ku baax rek tabaarakallahu dugg nga ci biir maxnaa bi wasallim yàlla na nga salmal ali ci moom wa ala ali ak ñoñña wa sahbi ak saabaam yépp war suux nii yéen nag ma war sa gëlee bi jaay ci darjaay yonent bi liqaahu ma dajeeg moom ci bët ak bët wa jiwaaroo dëkk ak moom ci tànk ak tànk doona say ci lu may dox mukk di dem kon loolu tay lañ koy defal allah ñaan sëli yàlla nga sax daak di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlana tey sunu kilifa wa maqdoomina tey ku ñuy liggéeyloo wa jaarina tey sunu dëkku ndoor muhammadin turam mooy muhammad imaamu rusuli mooy njiitul yottu yëpp wa sallim yàlla na nga salmal ali ci moom wa ala ali ak ñoñña wa sahbi ak saabaam yëpp wàccal ni yàlla nag ma def bi jaay ci darjaam muxlisan may aji sellal fil intiqaadaati pas-pas ya wal qawli ak wax ya wal fi'li ak jëf ya yow sun boroom yàlla na nga sax daldi ci yonent bii di sunu sang bi doon ku ñuy liggéey ndam moom maqdu sëriñ bi mooy xaddiim yonent bi di maqdu sëriñ bi nag muqaddamar na ne ajabo fil bari wal baxri lii badar bi kawnika maqdumi wali awsala nafa
nee na ko say jiiri ji ak géej gi feeñal nga ko ci man mboolem kéemaan ci Rasulullah bi sëñ bi nekkee ci géej gi ak jiiri jëpp da ko feeñal ci borom Tuuba mboolem njëriñ ya nekk Rasulullah wali aw sala nafaa la ko wax lu ko waral mooy bi kaw ni ngir sax nekk yow Rasulullah maqdoo bii di ku may liggéeyal dégg maqdoom la ci sallallahu alayhi wasallam bii di sunu kilifa di sunu di ku ñuy liggéeyloo mooy ku ñuy liggéey borom Tuuba ku mooy maqdoomina mooy dañ koy liggéeyal waaye mooy sunu dëkkandoo kon gis nga lam doon ñancee mooy wa bi jaay liqaa aw jiwaaru salaatu ji da koo dëggal ne tabaarakallahu yàlla defal na ko moo tax ma ne fii mu ne ko sunu dëkkandoo turam muy Muhammad kooku yónent boo mën a jiitam imaamam mooy yónent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla na nga sëlmal ci yónent bi ci waa këram ak saabaam bi sëlmal ci ñoom yàlla nag ma def ci darajaam samay pas-pas ma di ko seet bu ci dara dugg lu ko yàq samay wax di ko segg di ko sell samay jëf ma di ko segg di ko sellal ba bu ñu xoolee samay wax duñu xool benn wax joo xamee ne wax ju ñaaw la wala wax joo xam ne wax ju bon la lépp wax joo xam ne ab jullit waru ko wax wala jëf joo xam ne jëf ju ñaaw la wala jëf joo xam ne ab jullit waru koo jëf yàlla na nga may ci darajaam sama pas-pas sell sama wax sell sama jëf sell te loolu lañ soxla ci doomu aadama bi mooy pas-pasam sell waaye waxam sell jëfam sell bu dee tabaarakallaahu tawhiidam sell fiqam sell tasawufam sell am ñaan julli ala sang wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin imaamil muttaqiin mooy njiital mboolem way ragal ña yàlla wa sallim ci moom wa ala ali ak sahbi ak saabaam yépp wajal ni yàlla ci darajaam minal muqarrabiin ca ñañu jegal yàlla ña di julli ci yonent bi di sunu sang bi te doon mat ñi ragal yàlla ñépp mooy seen imaam mooy seen njiit moom la ñuy roy ci gannaawam la ñuy topp di ko xencu ndax moo leen gën ragal yàlla yàlla na nga sëlmal ci waa këram ak saabaam yépp sëlmal ca ñoom nang ma defee ci daraja bokk ci minal muqarrabiin mooy ñi nga xamee ne ñu jege yàlla lañ wa saabiquuna al awwaluuna al muqarrabuuna mooy ñi nga xamee ne ñu jiitu ña tabaarakallaahu doon ñi gën a jege yàlla te la ko waral yépp mooy jëf daan jëf ci àddina mooy dañ daan kursu di njëkkantu ci jëf yu baax yi moo tax nag mooy ñi gën a jege yàlla moo tax mu ne yàlla nag ma def ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma bokk ci ña nga xam ne mooy ñi gën a jege borom bi tabaaraka wa taala te loolu mooy wasaabiquuna ulaa'ika al muqarrabuuna fii jannaati na'iim yàlla nañ ca bokk ci lay ñaan sali yàlla si naa ci kaw sunu sang bi wa mawlaan rifa muhammadin sallallahu alayhi wa sallam al imam mooy ka daan jiite imam la woon moo daan jiite sa muslim yàlla nga sëlma am wa ala ali ak ñoñ ña wa sahbi ak saabaam yépp waqini yàlla na yaay ci darja yonent bi makaida li am pexeem noon yi da way xor mu ne yow sunu borom yàlla na nga sax dàkk bii di sunu sang bi di sunu kilifa turam di muhammad mooy imam ci namu mooy jiite masalan nga yeewu jiite tusubaar kasa tàkkusaan timis bu mooy imaam bokk na ci turam ya mooy jiite dégg nga julli ci yonent sëlmal ci moom julli ci saabaam yi sëlmal ci waaye yàlla nag ma fegalee ci jaay yonent boobu noon yi nga xamee ne dañ coxoree nga xam ne boo xoolee seen xol yi lañ ma ëmbal mooy ak noone ak coxor ak jukku ju bon képp nag ma musal ci seen jëmm yi ak seen xol ya yàlla ci yàlla musal allahumma yow noo ngi lay ñaan salli yàlla na nga sax daakar ji sayyidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu ko muhammadin turam di muhammad al amiri mooy léegi la ko yàlla sant rek digal jàmm ñi wa sallim yàlla na nga sëlmal ali moom wa ala ali ak ñoñña wa sahbi ak saabaam yépp waccal ni yàlla nag ma defe bi jaay yi ci darajaam moom bi sallallahu alayhi wa sallam muttabi'al awaamiri may aji topp digle ya mu ne yàlla di julli ci yonent bi salaam ne mooy sunu sang bi di doom di Muhammad mooy al amir boo ko day tudde boo demee ci lu mel ni nuuru daarini di nga mu ne mooy amir di naax yi
parce que ñaar yooyu ko fi indi ak tere basiir loolu moo ko fi indi dégg nga yonent boobu mooy al amir mooy aji digle ji waaye digle li ko yàlla sant rek lay digal ji wa ma aataakumu rasul xusuhu wa ma nahaakum anhu nag mooy la muy tere kooku képp da ko yonent bi waaye wa ma aataakum rasul bu xusuhu la muy digle ñëpp dañ ko war a roy kon mooy aji digle ji yàlla nga sëlmal ci moom julli ci waa këram sëlmal ci ñoom julli ci saabam sëlmal ci ñoom yàlla ma defee ci darjaam may topp digle ya kon comme amir la def ci darjaam may topp digle yi kay waaw bu fekkee yonent bi aar la tudd kon nag damaa war a def yow yàlla man borom Tuuba ci darjaay yonent bi su ko defee may topp digle ya du ma ci xëtt dara du ma ci wàññi dara du ma ci yokku dara wa amin wa ala alihi dégg nga alihi wa sahbihi waj'alni kama tuhibbu wa tarda saakinu sun borom ñaan salli yàlla ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlana muhammadin turam di muhammad al amin mooy aji wóor ji mooy ki nga xam ne nit la ñuy dëgërloo ngir wóor ji wóoru mooy koo xamee ne ku la ak it ma ana kooku mooy aji wóor ji moo tax ñëpp di dëgërloo ci moom wasallim yàlla nga sël ali ci moom wa ala ali ak ñoñam wasoom yi ak saabaam yëpp waccal ni yàlla nag ma bi jaayi ci darjaam taxtama ma ci suuf la nga xamee ne tuhibu da nga ko bëgg wa tardaata koy gërëm saakin di aji dëja mun daak di julli ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa turam di Muhammad kooku mooy al amin amin buñ ko xamee ne ku am mutmaina la ku dal mooy aji wóor na nit ñëpp ci moom la ñuy dëgërloo salaay salaam yàlla nga sëlmal ci julli ci waa këram julli ci saabaam sëlmal ci yàlla nga ma defee ci darajaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam ma dëkk ci suuf li nga xam ne da nga koo bëgg te gërëm ko maanaam waxtu ne sama dëkkuwaay mooy li yàlla te gërëm ko mu ne yàlla na koo defalee mu ne yàlla na ko yàlla defalee barke bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ana muhammadin amini ashabihi sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'alni bi jaayi min xiyaari ahbaabi allahumma yow sunu bàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang wa mawlana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad ni ashaabi mooy aminu ay sahabaam mooy ki nga xam ne moom lay sahabaam mooy ki nga xamee ne mooy ki na moom la wóolu woon ashaabi ay sahabaam wasallim yàlla nga sëlmal wa ala ali ak ñoñña wason bi ak sahabaam yépp wajal ni yàlla nag ma def di jaay ci darja yonent bi min xiyaari ahbaab yi ma bokk ci tànnee fi soppe yonent yi sallallahu alayhi wasallam ak groupe bi nga xam ne mooy groupe yonent yi groupe bi nga xam ne groupe whatsapp bi nga xam ne soppe bi lañ ci lañ dajee waaw xam nga léeg-léeg da ngay dégg groupe bi ñooy soppe yonent bi groupe bi ñooy soppe xasid ak nangam groupe bi nangam loolu suñ bi jëfandikoo fii wajal ni bi jaay min xiyaari ahbaab yi yàlla na nga sax daal di sunu sang bi di sunu kilifa turam di Muhammad kooku mooy ak sahabaam ya moo doon mooy ku ñu wóoloon daan ko dénk waaye sahabaam sax waaye ñi ko bañoon waa noonoo ko sax amin loon ci ñoom lu ñuy bon yonent bi daan nañ ko dénkaalal ñi ne amin laata lañ ko doon woowee ci asamaan ya mooy ku wóor koo xamee ne loo ko boo ko dénkoon ay milliards boo ko soxlaa du la waxal ne naa ko waaye naa la fay nang ko joxe woon ak nekk du xoomaat sax bu dee ay xànjar du xoomaat bu dee ay bagage xoomaat léeg-léeg jël nit wóolu ko dénk ko xaat comme xam ne ne amugu soxla mu lekk ko waaye nag sa soxlaa mën na laa fay yonent bi nag da ko du lekk sax waxuma laa mu lay fay fa nga ko dénkee daal boo ko soxloon léegi tabaarakallaahu kon nag yow suñu borom yàlla nga sax daak di julli ci yonent suñu sang bi di suñu kilifa turam di Muhammad mooy amini ay sahabaam moom lañ wóolu woon daan ko dénk moo doon seen njiit moom lañ wóolu woon moom dong moom lañ doon xool bët yàlla nga sëlmal ci yonent bopp julli ci waa këram ak sahabaam yëpp sëlmal ci ñoom yàlla nga ma defee ci darja yonent bi sallallahu alayhi wasallam
min xiyaari ahbaab yi mu bokk ci tànneefi ay soppeem te loolu mooy jullit ñi nga xam ne soppe bi yonent bi lañ ndax soppe yonent bi moom ku ne xam ne du sahaaba yi rek waaye nag buñ na al ahbaab yi soppe yonent bi mooy jullit ñi rek yàlla naa ci bokk wa mawlana muhammadin wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wajalni bi jaayi daan maasuman ilal yaqin allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan sël yàlla nga sax di julli ala sayidna ci kaw sunu wa mawlana tey sunu kilif muhammadin turam mooy muhammad al amin mooy aji wóot wa sallim yàlla nga sëlmal ali ci moom dégg nga al amin mooy ku ñu wóolu ki wa sallim yàlla nga sëlmal ali ci moom wa ala ali ak ñoñ ña wa sama bi ak saabaam yépp wajaan li yàlla nga ma defee bi jaayi ci darjaam habdan may jaam mosoomoon ba da buñ ñoŋal ba da buñ protégé ba dañuy musal ci lépp luy bàkkaar ak lu koy bijji ilal yëqini ba keroog may faatu mun yëpp yàlla nga sax dàkk di julli ci di sunu sang bi di sunu kilifa turam di Muhammad waaye al amin bi moo gën a yaatu bee nga xam ne moom la waxoon amini asaabi kooku moom saabaam yi rek la ci namm bu dee amin bii nag yéeféer ñëpp ci yam ñëpp ko wóoloon seen mooy li mu la waxoon Muhammadul Amin daan ko wax te boobu yónneeguñ ko waa asamaan sax ba mu juddoogu daan ko wax tabaarakallaahu kon mu ngi noonu mooy al amin mooy ku ñu wóolu ki yàlla nga sëlmal ci moom julli ci waa kër mag saabaam bi sëlmal ci ñoom man borom Tuubaa yàlla nga ma def ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam may jaam bu ñu musal mooy jaam boo xam ne du def bàkkaar jaam boo xam ne du yàqu jaam boo xam ne du yàqule jaam boo xam ne kenn mënu koo yàq kenn mënu koo yàqal kooku mooy morsoom yàlla mi ngi koy may yonent yi kon sëñ bi suñu borom may na ko morsoom la ba keroog muy faatu mostu mooy yàlla musal na ko ci lépp luy bijji bàkkaar yàlla musal na ko ci yàqu-yàqu yàlla musal na ko ci mboolem xeeti jafe-jafe yi yëqiin day firi maanaam loo xam ne da nga ciy teg sa bët mu wóor la wala nga am ci yëqiin waaye yëqiin bi moom al mawtu la suñu borom waxoon yonent bi wax bu rabbaka xataa yaatikal yëqiinu te yonent bi maxsoom la kon loolu rek mooy delloo soit max naa bii xataa ateenal yëqiinu ga mu waxoon ba tey ci suuratu tabaarakallahu mu desiri ba tey moo nekkaat nii sëli yàlla nga ci kaw sunu sang bi moolana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad al ummi mooy kojug ummi wa sallim yàlla nga sëlma ali ci moom wa ala ali ak ñoñ wa sama ak saabaam yépp wajut yàlla na nga tabe lii ñeel a doxara ci gépp jamono diirug jamono bi jaay ci darjaay yonent bi bil xuluqi ci jukku ya almadi yet yuñ gërëm mun yow suñu borom ñaan yàlla na nga sax dàkk di yonent bii di sunu sang di sunu kilifa turam di muhammad mooy al ummiyu mooy koo xamee ne tu bindee jox ko mënu koo liir ba noppi ëpp ñëpp xam-xam moom laa la wax ne kooku wax ku dul wéetaro xas googu xam nga tey bu ma jékki woon jékki rek na la moo dara te fekk ci waxin sax xam nga dafa bañ yenn xas yooyu maanaam nga tiim ko naan ko yow dof rek nga wala xamoo dara xam nga naqari na ko waaye boo tiimoon yonent bi naan ko yow ummi rek nga yonent bi day muñ rek day ree waaye boo tiimoon nit ku am xam-xam nga naan ko yow dof rek nga xamoo dara faawu da ngeen jàppante wala dana yóbbu ci yoon kon kuñ ko wax ku dul ab yonent mooy xas nañ la moo tax yàlla bi ñuy bëgg a xas yahuud yi baat boobu la jëfandikoo wa minhum ummiyoon laa yaxlamuuna alkitaaba ñoom kat ay ummiyoon la mooy xamuñ ilaa amaani wa inumoo ilaa ñoom daal lenn mbébit ak njort rek liñ xam waaye ñoom ay ummiyoon lañ yonent bi nag mooy na mu ummi la mooy ku judd ba nëpp jàngut kenn jàng ko ba noppi boo bindee jox du ko mën a liir wa maa kunta tatloo min qabli min kitaabin wala taxutoo bi yamiinika izan lartaabal mubtiluun ndax su mënoon a bind wala benn mu mën a jàng loo bind jox ko mën koo liir kon dañ naan ko yaakaar yi alquran yàlla dafa ko lu ñuy wax moosoom yàlla du ko musal mboolem laj yi nga xamee ni yii firi màkk yi mën nañ cee jaar boo ko yónent bi ne ko yaakaar yi alquran yàlla dafa dàq mboole bunt yooyu yëpp da koo tëjal yónent bi sallallahu alayhi wasallam su ko defee terul moo ëpp ñëpp ci biir sunu sang bi di sunu kilifa turunti Muhammad njum nday mooy ku juddu kallaahu jàngut ke jàngalut ko te boo bindee mënu koo liir ëpp ñëpp xam-xam yàlla nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saabaam yëpp sël ñoom yàlla nag ma may diiru jamono ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam jukko yi nga gërëm yi nga taamu
jukku yu baax yi jukku yu rafet yi te mooy li gën nit ki takkaayoo ko muy jukku ju rafet ndax jukku ju rafet ci la lépp nekk ndax sunu borom lu la tagg yonent bi wa innaka la ala xuluqin azim te yonent bi nee na dañ maa yónni ngir ma ñëw mottali jukkoo makaarimul axlaaq kon bil xuluqil mardi yi yëpp da ngay fekk ci yeneen xasida Muqaddimatul Xidma salaatu goo ci jël suñ mbiri ñaan rek fekkaan nga ci yeneen xasida tabaarakallahu mu ne yàlla may na ko akramta fil makaarimul axlaaqa yaa man mahal qurbata wal imlaaqa ca nuuru daari ni yàlla dëkkal na ko ci jukku yu rafet yi nee na kon fii day ñaan al wa mawlana muhammadin an hom ari wa sobi waj'alni bi jan li hudaahu mu ne allah yow sunu yàlla nga sax daa kër julli ala seydina ci kaw su wa mawlana tey sunu din turam mooy muhammad an homillahi mu la dim xéewalee jaam ñépp muslim yàlla nga sëlmalaaj wa ala ali ak ñoñ wa son bi ak saabaam yépp wajal ni yàlla nag ma defee bi jaayi ci dara jàmm mu laa si man may aji tuqoo li waw ñeel li nga xam ne moo di njubam ga mun yow su yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa turam di muhammad mooy anhomillahi mooy xéewal gu yàlla mosu wàcc nag du weddi nañ ko bu dee xéewalu saahir yi ñuy lekk jàng nañ ci alquran ci suuratu lu mel ni rek an-nahl wa daraba llaahu masalan qaryatan kaanat mutma'innatan yaatihaa rizquhaa ragadan min kulli makaanin fa kafarat bi an'umillaahi fa azaaqahaa llaahu libaasal juu'i wal xawfi bimaa kaanuu yasna'uun te loolu boo ko doon firi rek yàlla ab dëkk lay lépp waaye fekk yonent rek la ci namu ndax li tax yàlla sax da leen bépp it gi ñu yëddi yonent bi te yonent bi xéewalu yàlla moo tax yàlla ne sadd naa am lépp misaal mooy ab dëkk boo xam ne dañu mën sécurité dal wërsëg di bàyyikoo ci gox yëpp di leen dikkal lépp luñ bëgg ci dëkk amul weñ dëkk bi amul yow bu leen di màtt weñ te foo mën a teg li ngay jëlee ci dëkk boobu di ko indi ci dëkk mi ngi ci dëkk ba jarul du ko indi ay yóbbu la yëpp ma nga fa dégg nga nee na wërsëg di leen dikkal di bàyyikoo ci bépp barab ñoom nag ba mu demee na ba mbir mi jéggi dayoo te yooyu lu mel ni daf leen soof ñu weddi yàlla sàdd ci ñoom bekkoor muy koddaayu xiif ak ragal ngir jëf ju bon yi dañ nekkee ci dëkk maanaam santuñ yàlla ci fayal ko xéem leen defee ci dëkk ba waaye dañoo wettee xéewal ga ak kufru ak weddi yàlla mooy dañuy def li ñuy wax kufru ni'am dégg nga yàlla xiif ak ragal tar bu feeñ ci seen yaram yi ñoom ñëpp ñu mujj jaaxle seen yaram yi yàlla sàdd ci ñoom bekkoor ñu mujj commencé woos ba mujj tabaarakallahu lañ doon weddi yàlla ak seen yej nekkoon ci dëkk ba lañ doon jëf yëpp yàlla wàcc ko musiba seen kaw kon yonent bi anhumillaahi la yàlla wàccoon na ko ci màkka ci weddi ko yàlla sax da leen bekkoor ba tey ñoom kon xéewalu yàlla goo xam ne am nañ mais ba tey moom it am na ñu ko weddi kon moom nag xéewal la ci ku yàlla bindal yonent xéewal la ci yow kon moo tax na mu ni jullit ci yonent bi bi du sunu kilifa turam di mooy xéewalu yàlla gi xéewale ñëpp wasallim alayhi sëlmalal ci yonent bi julli ci waa këram ak saabaam yi sëlmal ñoom waaye yàlla nag ma defee ci darja moom yonent ba may aji tëqoo ak njubam maa waxtu wu ne ma topp njubug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te mooy ulaayka lazina haddaahumullaahu fa bi hudaahum iqtadiya wa in tutii'uhu tahtaduu ku ko topp jub kon mooy mu laasim la wax nag tëqoo mooy loo xam ne doo ko waxtu wu ne njub gi rek ngay waaye doo ko woon gannaaw